gis leeral ko comme ni nga ko leerale ci vidéo yi bu ci delloo ginnaaw wala bu la kiyee bu jaree sax nga enregistré ko maanaam bu fekkee ni moom nee na la dellu ginnaaw su boobaa nag nga door a ñëw ci panel ci public bi ndax TikTok mbedd la loolu rek laa ci jublu quoi parce que man wax dëgg yàlla man topp ma sëñ Cheikh Touré ñu gars yi kenn nag ñooñu dama leen ñaanal suñu borom mu génn leen ñoom yi nga xamante ni booy yi nga xam ne dañoo jàpp ni maanaam ay Sëñ Tuubaa yàlla yooyu ñun taalib rek lañ bëgg a doon jàng alxuraan yéen xëy Sëñ Tuubaa yi jaamu suñu borom ñun loolu rek foofu lañ nekk nekkuñ ci leneen wax dëgg yàlla képp ku ci nekk ku mu gis nga koy wax dan la yërëm ndax même sa vidéo yi nga def sax yu si bari damay dugg ci commentaire da ngay gis booy di fa confirmer loolu waaw di bindaat naan waaw Sëñ Tuubaa moo sàkk yàlla yooyu mais yooyu man dama jàpp ne ñoom dañoo réer rek di ñaan suñu borom mu gindi leen waaye man loolu rek laa si jubloon quoi maa ngi lay siyaare baax ku borom xam-xam ku naw sa xam-xam la ndax ma lay dugg saa su nekk wax dëgg yàlla di ñaan suñu borom mu yokk xam-xam yi defal la tawfeex ak taysiir maa ngi siyaare waa live yëpp di tubb baax ci kàddu yi nag loolu rek laa si jubloon jërëjëf Bamba Ndiaye man nag du ma borom xam-xam man sakkoot xam-xam laa boo xam ne ci ijjantu laa toll fi mu ne waaye li may ijjantu dama cee bëgg maanaam dama gis lu ma jombal fi mu ne moo tax fi ne faaw ma taxaw ni maanaam li nga wax am na solo nangul naa it fi ngay waxe waaye mel na ni li nga waxee d'accord nga ak man ci man ak yow ñoo bokk lenn lu ñuy xeex waaye li ma la wax it lu jar a bàyyi xel la maanaam fi ne li ma def nii kenn du ko tuddee xawi sutura fi mu ne kenn du ko tuddee xawi sutura mënta nekk maanaam ci lislaam ci fiq mënoo ko tuddee xawi sutura fi mu ne te fi ne li ma def nii sax moo ma ko defutoon ragal naa ci am bàkkaar ndax ragal naa ne mën naa ci am bàkkaar fi mu ne ndax benn nit koo xam ne la mu def ba dugal ci boppi ay xale gëm loolu ne suñu waa moo bind yàlla ak pas-pas yu bon yooyu ñu gëm moom ci jëmmam la ko waral mooy ñàkk jàng moom ci jëmmam ñàkk jàng googu dana mujj nag léegi la ko ca bàyyi nekkatul ñàkk jàng sax waaye la ko ca bàyyi mooy ak dund wala leneen yeneen objectif léegi kooku fi ne Cheikh Lo Touré te xasida gi mu taalif ko di ko jàng ci ay penc boo yi di ko jàng jàpp di wax naa dañ koy jàng ba saag yonent bi ne jar gi seen kanam te man lema booy ko jàng yonent bi ni mu mel fi ne nii maanaam yonent bi nan la mel fi ne nii maanaam mënuñ la ko wax léegi nag kooku te xasida gi ci jëmm biir xasida gi luy def yàlla mindeef mi nga ci biir ndax biir xasida dañ ci fekk maanaam suñu borom mooy nga ngi mindeef yonent bi mooy yàlla def yonent bi yàlla carrément léegi xasida gi man am naa lu ma leer nañ ni su ma ko woowoon ba te woote bi li ko tax a jóg mooy na bàyyi li muy def na bàyyi penc yi te dem sàkku ji xam-xam maanaam na bàyyi penc yi te dem sàkku ji xam-xam am naa lu ma leer nañ ni su ma ko woowoon moom du ma ko wax kan ci yéen ñi ci live bi yéen moo am njort ne Cheikh Lo su ma ko woon téléphone ne ko sax xasida gi day gis naa ci yàq yoo xam ne maa ngi laa biir nga defaraat ko carrément nga sëpët ma nga defaraat ko te it nga def sàkku ci xam-xam maanaam ngir mu bàyyi lii nii kan ci yéen nii la xelam noot ci sa maanaam mooy am xel mu rafet ci ne dana ci génn ci koo xam ne mosu koo dégg waa di am na misaal bu gën a gaaw koo xam ne moom nee na Sëñ Tuubaa bu ñëwoon ne ko génn ci léegi nekk mu lànk kooku ndax Xaadim Njaay mu xeeb mi moom moo ko wax Cheikh Lo moo ko wax xaaral ma teg ko xaaral xama ay ko Sëñ Tuubaa gëm nañ ko waaye boo waxee ko may comme ni ko defal nit ñu lànk maa ne la Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam mi wax boo ma wax kat ne Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam mi wax dégg nga li may wax Sëñ Tuubaa mi wax waxuma ñuy wax dama leen jël li wax ci boppam te jëm ci doomi aadama gëwuma ko maanaam Sëñ Tuubaa li mu wax ci boppam mu gëwuma ko démb ku démb ko lan la wax jaaj Njaay li mu wax Sëñ Tuubaa bu ñëwaatoon ne man ab jaam la ma tegg waxam ne ko Sëñ Tuubaa li nga wax demeewut noona yow doo jaam yàlla nga waaw ku am fii koo xam ne bu Sëñ Tuubaa sax mënut a wax ak yow sëñ bi bu day wax ngay weddi ku Xaadim Njaay mi dana la woo dina ci génne foofu laa tey rek moo tax njëkkewu ma appel bi te ñaareel bi ci charia dañ ne njuumte luñ def ci mpenc lañ koy gàggantee waaye nag sopp nañ bala nga koo gàggante ci penc ay ka def njuumte la ci jëmbam nga diisu ci moom pare bu rek joxee ndigal nga ñëw gàggante ko ci mpenc maanaam njuumte loo xam ne dañ koy def ci penc la koy gàggantee wala kon ka nga xam ne mooy def njuumte la boo waxee moom bu fekkee moom maanaam dina ñëw daal di koy gàggante ci penc moom ci jëmmam
kenn ci yéen la xelam njort ne bu ma demoon ci Cheikh Lo yow Bamba Ndiaye est ce que yow jàpp nga ne su ma demoon ci Cheikh Lo wax ak moom dina ñëw ci benn bi ne dama juum naa nga delluwaat ginnaaw su ma wóoroon naññi ne wala ma am sax tuuti njort rek ne dana ko def dama ko dul def carrément kon mbir yi ay calcul la yoo xam ne damaa yàpp ne mbirum sutura loolu fi ni nii mbir bi sax da koo laajut amul koo xam ne bu Sëñ Tuubaa waxoon nga lànk googu sëñ bi am Xaadim Njaay di wax nga kii li am solo daal mooy maanaam pexem seytaane bi Sëñ Tuubaa doon wax ne seytaane pexem seytaane ci murid yi seytaane da ko réussir wa min makaa'idi l-la'iini l-mujrimi saddul muridiina ani taallumi daa bokk ci pexe seytaane mooy li dox ci diggante sa te ñii dañu jàngiwul xam-xam jërëjëf Mame Balla ci commentaire nangu naa la it li nga wax rek yàlla jërëjëf Khalil Rahman bismillah maa ngi tudd damaa war a liggéey ni sëñ Fallou moom fi njëkk wante yow da nga waxtaan ak moom ci ak masla ñun kii ñoom ñu naan yàlla am mbindeef la te loolu yàlla nee na man duma ca masla inna allaha la yaghfiru ay yushraka bihi xanaa jàngoo ko inna shirka la zulmun azimun xanaa jàngoo ko yàlla nee na tooñ gi gën a mag mooy sama nguur gi nga jël ko jox ko keneen loolu ñun kafe wuñ ko gis nga yéen lii ngeen def dañoo dimbale lii ñee def sax yow ne nga defoo ko parce que dafa wan ne murid yi kafuñ ci yàlla suñ borom ñoom ay muridullah lañ yàlla lañuy sàkku ci sëñ Tuubaa seen caaxaan yi ñu wane ko gis nga Cheikh Touré man su ma amoon xam nga kii ak xasida su ma amoon fu muy defee yaramu neen man dama koy génne teg ko fii parce que dafa tooñ yàlla tooñ sëñ Tuubaa tooñ murid yi ñu tax ñuy wax sëñ Tuubaa wax ju gën a bon man gis naa ci commentaire nit wax sëñ Tuubaa loo xam ne nii wax yi Cheikh Touré jee ko waral ak gone yi ñii dañuy jàmmaarloo ñoom bu ñu doon àttali islam est-ce que xam nga li ñuy def Cheikh Touré tër ko rendi nga naan ay sutura kooku kuñ koy suturaal kuñ war a rey nga naan dañ koy suturaal moom moo war a suturaal boppam génn ci lii mu nekk tuubal yàlla tuubal yoonu murit parce que ay tooñ la ñun foofu lañ tolloog moom dañ koo mere ngir lii muy jël àq yàlla di fontoo suñ borom te loolu kafuñ ci duñ ci daw mètre parce que àq yàlla jii mu jël bu ko fi sëñ Tuubaa fekkoon sëñ Tuubaa li muy wax nasaraan yeeg yi naa leen waylun lahum tabban lahum xanaa kon da leen waroon suturaal xanaa demoo ci xasida rek laysal birru xanaa demoo ci busra lana ilaahuna yaa nasara jalla an masalin fële ci xasida rek laa ilaha illallah muhammadu rasulullah xanaa demoo fa kooku dafa maslaawut sëñ Tuubaa nee na képp kuy bokkaale yàlla na nga ko toroxal ahadu jullee bi an laa ushrika bika layaa dan axzi lii man ashraka kuy bokkaale nag ma ko toroxalal la wax kii bu ñu amoon leneen lu raw toroxal dañ ko koy def lii du toroxal lii du ñàkk sutura moom mooy fonto nit ñi liñ ko war a def ëpp na lii dañ ko waroon a teg ci buntu ëtt bi caw ko ba ñëpp xam ne ku bokkaale yàlla nii lañ lay def ñun te xeeb nañ ko trop beneen bi il faut tamit ñu xool beneen méthode comme maanaam xese yi ñuy jël di ci fenn wala xaside yi ñuy jël di ko chargé loolu beneen kii lay doon tey jii rek dégg naa ci koo xam ne nii xaside ngeen xaside la jëlati def ko noo xam ne nii sëñ bi doo comprendre waaw kay ay waajile ca wakaana xàqan la ne waaw bi xul akaramani bi xul huwallahu ahad rabbi walam yakun loo kufuwan ahad moom la jël def sëñ Tuubaa yàlla ci loolu xoola bu yit woowu ni mu soreeg loolu yàlla teral na ma ci xul huwallahu ahad rabbi sama borom moo ma teral walam yakun loo kufuwan ahad yàlla amut ndend amut moroom nga ne moom foofu yàlla xoola bëy di niñ koy yàqee di fenal sëñ Tuubaa di jël bëy di koy yen loo xam ne nii attanu ko beneen ni olofal yi ñuy wax sax même seen olofal yooyu waxut loolu ñuy wax foofu il faut ñu tëj bunt boobu ba ñëpp xam ne ñoom ñooy jël bëy di ko yen lu mu attanut ay zimaam wara ansri yi ñu koy yen lu mu attanut loolu incha allah xam naa ne suñu Xaadim moom kii na mais loolu man dinaa ci commencé def beneen liggéey parce que ñii il faut ñu jàmmaarloog ñoom xam nga ne ko xam suñu Xaadim xam ne amul temps ne ci TikTok bi sax mais jamono jii dañoo focus ci ñoom parce que lii wallahi maa ngi leen di seedeel lii may wax bu du dëgg yàlla bu ma fanaan tey bi ma tëddee dina la damaa gént sëñ Tuubaa billaahi wallaahi wal kitaabi mu ñëw am lum ñu jox nag ak pay la ak pay lii bugguma ko woon a wax mais damaa gëm ne kon lii ñu nekk nii mooy dëgg billaahi sama guddi tey jii sëñ Tuubaa laa gént mu ñëw kon lii du ay fo sëñ Tuubaa bëggul kuy bokkaale yàlla nañ leen góorgóorlu ci ñii xeex ak ñoom ba fu mu yem nag mu neex amul sutura amul dara su ma yoroon lomotifu waa ji dama koy génne ñu xool ni muy defee yaramu nee nag di def yëfi caaxaan parce que lii muy def moo gën a bon loola
maa ngi leen di jégaluwaat bu baax di daaneel foofu kàddu yi